mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy ab tàngoor si ngeen nemmeeku fan yi tàngoor soosee nag dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndir yu oyof yi doxantu si biir réew mi waaye ab jant ju fenk ak asamaan su leer la ñuy gën a xaarandi naataal bi mu ngi wan tam ngelaw si jógee sa gànnaar ngelaw soosee ñu yooyee harmattan ngelaw soosee nag mi ngi dugg bu baax si biir réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay ndir yu oyof yi doxantu si biir réew mi waaye ab seddaay si yemamaay dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Ndar Louga Ndakaaru dem Sigicoor tey si guddi jëm ëllëg sa fajar li des si réew mi nag daanaka ab tàngoor guddi jëm fajar la ñuy gën a nemmeeku si diggi réew mi ñi ngi xaarandi ay température yu jógee si ñaar fukki degré ak juróom dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar si yenn gox-goxaan yi ñaar fukki degré ak juróom dem ba ñaar fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi lu ko dalee Sédhiou Kolda bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofee tamit ab tàngoor liñ fay gën a séentu ndax fanweer degré nañ ko xaarandi foofee sa Tambacounda fanweer degré tam nañ ko xaarandi ca Kédougou ñaar fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi ca Bakel ëllëg ci aljuma ji comme ni ngeen ko gisee daanaka ay ndiir yu oyof nañ ko séentu si yenn gox-goxaan yi waaye lu gën a fës mooy ab jant ju fenk nañ ko xaarandi loolee nag dina indi ab tàngoor bu bëri si biir réew mi daanaka tàngoor si dina nañ ko nemmeeku si gox-goxaanu réew mi yëpp tàngoor su tar sax lay doon si diwaan yi nekk bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi ndax ñeent fukki degré nañ ko xaarandi ca Thiès ñeent fukki degré ak ñaar nañ ko xaarandi si diwaan yu mel nii Mbuur bu ñëwee si biir réew mi daanaka ñeent fukki degré ak ñeent dem ba ñeent fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi comme si diwaan bu mel nii Kaffrine ñeent fukki degré ak juróom benn tam nañ ko xaarandi si Kédougou ak Bakel ñeent fukki degré ak juróom nañ ko xaarandi si yenn diwaan yu mel nii Linguère Matam ak Tambacounda fanweeri degré ak juróom ñaar sa Ndar sa Ndakaar ñu ngi koy xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñeent mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ab tàngoor su tar dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina si digg réew mi si penku réew mi ñëw sax ba si bët saalum réew mi ndax ñeent fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi si gox-goxaan yu bëri si biir réew mi mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg